nit ki la capacité d'écoute boo koy permettre mu nekk nit. ba pare day am benn paix intérieure bu koy jox nit bu mën a déglu nit il faut que mu tàggat boppam ci calme. ci calme xam nga dafa am benn philosophe bu doon wax naan nit ki riche spirituellement. nee na wéetaay la solitude. apporte l'homme riche spirituellement ñaari mbir ñu ne ko yan mu ne l'un c'est de ne pas être avec les autres et l'autre c'est d'être avec soi-même d'être seul quoi. c'est-à-dire le fait d'être gis nit ci yàlla yi daan bëgg di wéet. nga wéet ak sa bopp yow kese toog sa toogaay bopp wéet ak sa bopp dafa lay permettre nga mën a jàngat nga mën a gis mais nit ki riche spirituellement daf koy soxla. moo tax ki nga xamante ni si nag amul capacité d'écoute. amul richesse du am richesse intellectuelle. du am richesse spirituelle. maanaam du mën a dunde boppam du mën a dund ci boppam ci yëg-yëgam du mën a dund ci yëg-yëgam. effectivement sentiment yi muy yëg-yëg yi muy am ci yàlla di xalaat yi muy am di ko sourire loo mu koy wéttali xalaati boppam di ko wéttali est-ce que gis nga. say xalaati bopp di la wéttali. say xalaati bopp di la sourire loo. say xalaati bopp di la apporter la joie. parce que en réalité. xol mooy déglu. parce que xol mooy comprendre. xol mooy comprendre. xam nga yonent bi yàlla yónnee ci moom Jibril. mu dikk ni ko iqra. yonent bi dafa déglu parce que iqra bi nga ko doon forcé du jàng bi mais déglu bi déglu li muy jàng parce que tant que dégluwul du comprendre te moom booba il était perturbé agacé jaxasoo na tiit na parce que li mu gis xamul lan la li dépassé na la borne donc moom il n'écoute pas moo tax Jibril ni ko iqra jàngal mais déglul li may jàng déglul li may wax déglul li nga war a comprendre ci sa xol parce que boo ko teewluwul ci sa xol doo comprendre yàlla moo tax mu ne ko iqra jàngal mais boobu déglul mu ne ko man mënuma jàng du ma jàng mu forcé ko iqra jàngal mu ne ko man mënuma jàng kon wàccee na benn étape mu forcé ko iqra jàngal mu soog a laaj lu may jàng kon ouverture am na ubbeeku na ci déglu léegi lan ay jàng kon léegi il est prêt à écouter et à entendre pare na pour déglu pare na pour déglu foofu nag buñ ko joxee yàlla dana mën a dégg yàlla ndax yàlla nag du wax ak ku ko dégluwul yàlla am na fulla ju toll ni du wax ak ku ko dégluwul boo ko dégluwul li muy wax doo ci dégg dara dëgg la moo tax déglu mooy li nga xam ni mooy tax nit mën a gis dëgg mën a xam yàlla moo tax yàlla nag wa iza quriya al qur'anu fastami'u lahu bu ñu jàngee alxuraan déglu leen fa ansitu te ngeen ànd ak teewlu boobu tekk googu teewlu du rek ni tekk ba ñu yëngatu teewlu mooy tam-tamal baat yi muy wax lan la continue baat yi lu mu ëmb kii wax nga déglu continue wax ci lan la tollool baat yi tollool parce que waxu nit ak waxu yàlla dafa am différence effectivement nit dina def amalgame ci mots yi muy utiliser ci termes yi muy utiliser fekk tolluwul objectif wax bi tolluwul noonu mais mën na utiliser baat yoo xam ne amul contrôle ci tolluwaay li muy wax ak baat bi mu utiliser est-ce que di nga wax ji maanaam ki ni sa doom boo ko defee te danaa la dóor ba nga dee baat bi mu wax ëpp na ak intention kon moom li mu wax ak li mu nar a jëf tollawul mooy rek boo ko defee dinaa la dóor yu metti loolu rek la bëgg a wax mais li mu wax bokkut ak li muy def bu doom ji defee dara bu ko dóorul ba mu dee wax na lu dul dëgg parce que dañ ko dinaa la dóor ba nga dee fekk na du loolu mooy intention fekk loolu mooy intention mooy dinaa la dóor yu metti dëgg la yàlla nag bu waxee moom baat yi ni mu toll noonu la wax ji toll. bu laa dama lay dóor ba nga dee moom da lay dóor ba nga dee. parce que li mu wax moo tolloog intention. dëgg la moo tax kon dafay laaj bu yàlla di wax. nga déglu ko gis nga ci droit les mots sont tellement importants baat yi ngeen di utiliser dafa am sens. moo tax ci droit ak ci loi dañuy déglu lan ngeen wax qu'est-ce que vous avez écrit loo bind. pour ñu bañ ay modification baat moo tax da ngay wax dara ñun la bind ko parce que mën naa wax dara ma ñëw modifier baat bi ni waxewu ma ko nii li la mais bind ko mooy amul erreur juumoo ci baat bi terme bi nga utiliser ñu xam ko tolluwaay baat bi nga wax effectivement gis nga ñaari gaa yooyu tukki woon tasanteeg Alioune Abitaay bi noonu werante ci mburu ma dama koy tënk loolu mu gàtt parce que ñul saa bi ñu ñëwee di polémique Alioune daf ne wax leen ma nu ngeen waxee xam nga lu tax mu wax loolu dafa bëgg a xam ba xam ci nan lay àtte en fonction ki wax li mu wax ñu ne waa ji daf ni juróom-ñaar dërëm yi da leen ko jox ñi leen sama wàll ci mburu bi néewul may naa leen juróom-ñaar dërëm daf ni sama wàll ci mburu bi
dëgg la Alioune ne kon waa ji mayewul dafa fay. gis nga dëgg la. bu nu waa ji woon may naa leen juróom-ñaar dërëm yi kon dañuy séddoo ci digg bi ndax may la mais bu nee fay naa nag léegi ku nekk da ngay jël lay sa àq. jox ko lii àqam. jox ko li àqam. est-ce que moo tax c'est tellement important. wax baat yi tolluwaay yi moo tax bu nit di déglu yàlla. day déglu baat yi ni mu toll. tolluwaay baat da nga koy déglu attentivement bu nit di wax da ngay déglu calmement posément ak concentration mais fexe ba en même temps nga évacuer par parloo yi. jeng yi. li la neexul li muy wax te dafa lay agressé te neexul la. li muy wax te bëggoo ko dégg li muy wax te da nga xam dafay affecté sa nit wala sa ngëm-ngëm wala sa pas-pas n'empêche que amal ouverture dënn déglu attentivement li muy wax lan la. boo teewloo loolu di nga mën a dégg bu boobaa. te di nga ci am ubbeeku bu yaatu boo xam ni la naan sut fi nga foogoon. effectivement. moo tax boo demee ci ñi nga xam ne ñoo yilifa àddina. bu ñu lay formé yow boo dikkee li ñu lay njëkk a jàngal mooy déglu li ñu lay njëkk a jàngal. capacité d'écoute il faut nga am ko parce que dañuy xam ne ñoom dañuy xam-xam yëpp ngi nekk ci déglu bu nit dee déglu rek nit bu mënee déglu rek dafay am xam-xam. il faut nga am capacité d'écoute bul dégg du coow li rek mu jàll mais teewlu li mu wax settantal ko jëlal sa temps. benn ay alxuraan mën nga koo jàng at. nga nekk ci di ko creuser waat di ko settantal di ko topp. benn ay alxuraan xam nga da nga may renvoyer ci li ma dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si wax ko. ni daf koy jaaxal. ku déglu alxuraan dégg ko naka la mënee toog 30 minutes di déglu alxuraan di ko teewlu te waddul. wax na dëgg parce que boobaa déglootoo alxuraan texte rek ngay déglu yow. texte rek ngay déglu. mais déggootoo dëgg wax ji contenu wax ji déglu. yow texte bi rek ngay dégg nii mu récité kooku mën na ko déglu 1 heure de temps. waaye ki nga xam ne contenu bi lay déglu du dem 5 minutes mu arrêté. allahu akbar. wala dootul déggati wax ji moom tag na bu yàgg dem na. yëg na dootul déggati wax ji. wallaahi déglu lii tax nit man ko. mooy foog mu teewlu. foog mu calme d'abord dans sa tête et dans son cœur. foog mu fexe bokk. xolam dal am tawféex xelam dal. moo tax léeg-léeg nga isolé wu ci bërëb bu calme bul kenn nekkul kenn doon déranger di déglu dara. nga gis kuy jàng dem ba fu sori ci àll fu kenn nekkul mu toog di fa jàngee. parce que dafa bëgg a concentrer énergie yëpp capacité yëpp ci lii muy déglu. effectivement dina la permettre nga mën a dégg li muy wax. xam nga li yàlla di wax naan bu leen dëddu ginnaaw bi ngeen déggee. wala tawalaw anhu wa antum tashma'una. wala takunu kallazina xaaloo sami'na wa hum laa yasma'un. bul mel ni waa ji naan dégg naa fekk déggul. est-ce que dégg nga wax jooju loolu nit ñi war nañ koo bàyyi xel bu baax jàngataat ko wax jooju. wala takunu kallazina xaaloo sami'na wa hum laa yasma'un inna shara ad-dawaabi inda llaahi. mais est-ce que oustaz fi nga dugg nii est-ce que kon mënuñu jàpp ni nit dañ koy yar ci moom capacité d'écoute dañ ko ciy tarbiya. waaye sëriñ bi jërëjëf nit da nga koy tarbiya da nga koy tàggat ci mu am écoute lii tax mu mën loolu. mooy du nekk toujours ci raj-raj loo. da ngay fexe ki dafay nekk ci calme. gis nga boo gisee ñuy soxla espace ñu soxla fu calme kër gu calme fu kenn nekkul pour nit ki am sérénité am posé am lucidité mën a observer. parce que loolu mooy def équilibre nit. dëgg la mooy tax mu am paix intérieure. mais bu fekkee da ngaa nekk tout le temps ci benn vacarme. sabar gaa ngi tëgg fii xar yaa ngay mbee fële bool yaa ngay daanu fële coowa loolu fii boo génnee ci dal ci lële. da ngay dem ba nekk nit ku rajaxoo yow ci sa bopp. dootoo mën a teewlu dootoo mën a déglu dootoo mën a jàngat. da ngay cof wax rek jàpp ni xam nga fekk xamuloo. dëgg la da ngay dégg wax jàpp ni xam nga fekk xamuloo. wala takunu kallazina xaaloo sami'na wa hum laa yasma'una. yàlla nañ bàyyi xel loolu. bul mel ni ki nga xam ne dafay wax ni dégg naa fekk déggul yàllaa ko wax de. dëgg la. ni inna shara ad-dawaabi inda llaahi summun bukmun lazina laa yaqiluuna ki gën a yées ci sama mbindeef yi man yàlla mooy ki nga xam ne dafa tëx lu nangul dégg. est-ce que du dégg du raisonner. mu ne kooku mooy ki gën a yées ci sama mbindeef yi. mais kon ñi nga doon tudd léegi nga xam ne dañuy jékki-jékki dem comme ça dans la nature. dem ba fu kenn nekkul garab yi wër leen. da ngay jàpp ne seen dégg bi ñu yar seen bopp ba di dégg yàlla moo leen permettre xobu garab sax bu yëngatoo wala picc sab ñu dégg ko. da leen di tànqal. leneen bu ñuy déglu yàlla leneen lu yëngu lu dul loolu da leen di tànqal. est-ce que déglu boobu. ci wàllu yi nit yàlla yi egg ba. Serigne Babacar Sy mën a toog naan lan tànk yi ngeen di duggee Tiwaawan daf may tànqal. parce que boo joxee yàlla nopp yàlla ubbi sa nopp moom. allahu akbar. non seulement mu dégg loolu waaye moom yàlla dëgg-dëgg tolluwaay jox nopp yàlla boo ko defee. yàlla ci boppam ubbi sa nopp ba nga dégg loo mënuloon dégg. est-ce que sëriñ bi xam-xam foofu la ko nit ci yëwër ci déglu
mais kon sooy ñëw ci ñi nga xam dañoo am handicap dans les oreilles du ñu déggee nopp ñu tuddee na ma nit ñi baal ñoo xam ne dañu tëx te pourtant dañuy dégg seen dégg fan la egg. voilà xam nga ñooñu ci observation la ñuy xamee maanaam ñooñu xel la ñuy déggee du ñu déggee nopp. dëgg la. ñooñu xel la ñuy déggee. parce que day lire texte fexe na ba comprendre ni texte bi qu'est-ce que ça veut dire nga fan la ko araf yi xamuñ ko ñu koy bindee. mooy moom nga xam day bind li mu bëgg a wax da koy bind mënul wax du dégg mais day bind boo koy tontu da nga koy bindal mu lire ko moom xel la ko déggee. soo ko yóbbu ci noppam kooku écoute bu sell lay am. déglu teewlu bu tal lay am. et c'est dommage que. mënul échanger. parce que day compliqué ci moom dafa laaj chaque jour mu bind nga bind mu soog a bind pour mu xam sa xalaat. wala nga gesticuler. donc te gesticule àndut ak dafay nekk wax boo xam ni façon forme communication boo xam ni du ànd ak contenu wax bi du ànd ak tolluwaay wax bi. dëgg la xam nga. xam nga muuma bu lay wax dara amul différence ci lim la wax même wax bi amul benn différence. dama laa bëgg par exemple bu la waxee dama laa bëgg. toujours dama laa bëgg bi amul intensité. amul différence bu gën a teeng bu gën a woyof. nit bu lay wax dama laa bëgg mën na la ko waxee nu gën a fort. dama laa bëgg. dama laa bëgg. dama laa bëgg parce que maanaam bokkul. intensité bu ci nekk yow boo ko dégloo di nga xam tolluwaay. bu dee ci waxu muuma rek loolu mënu la am. donc parce que geste la donc geste bi ça décrit toujours la même chose mooy dama la bëgg. amul bu gën a élevé wu. bu ñu chercher à convaincre. voilà buy chercher à convaincre merci. buy chercher à convaincre. wala plus d'intensité wala plus de n'importe quoi pour gën a mën a exprimer sentiment bi ba nga yëg. ba yow miy déglu mën a yëg sentiment wu tolluwaayu ki lay wax lii fi mu toll ci moom. parce que xam nga loolu dafay am. ci wax nga ko mënee waxu parole buy génn. mën naa yuuxu ko ma way ko ma wax ko ak dënn ma wax ko ak jooy ma wax ko ak waxin bu woyof ma wax ko ak agressivité yooyu yëpp